daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm si seen bii di Makane bi TV woy leen di abonné te ngeen di activer cloche bi waaye bu leen fàtte di partager vidéo yi te di aimer li nga xamante ni mooy vidéo yi waaye bu leen ñu fàtte wax seen xalaat par rapport ak li nga xamante ni mooy vidéo bii ngeen di seetaan. tey mbokk yi ñu ñëw ak yéen bëgg a def taxaw seetlu wala bëgg a def benn jàngat ci li nga xamante ni mooy xew fan yi yëpp ci réew mi lëmbee ko am ñoo xam ne sonn nañ ci lool ndax mënuñoo liggéey ndax li nga xamante ni mooy li fi xew am na ñoo xam ne mënuñoo dem mënuñoo ñëw ndax li nga xamante ni moo fi xew di diggante ñaari nit ñoo xamante ni ñoo am lante ci mbirum yoon di demlante di ñëw muy diggante ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang féetoo ci fi nga xamante ni mooy ci pouvoir bi ak kii di Ousmane Sonko féete fi nga xamante ni mooy opposition bi mbir moomu nag mu nekk mbir moo xamante ni nag mu ngi bëgg yàgg bi mu commencé ak léegi daanaka mën nañ ne mën na 2 mois wala 3 mois ñu koy renvoyer di ko renvoyer ba ni ki démb lañ leen mujjee àtte si li nga xamante ni mooy daan bi nga xamante ni moom lañ daan Ousmane Sonko ñu daan ko li nga xamante ni mooy 2 weeru kaso avec sursis maanaam 2 weer yoo xamante ni daal du ko tëdd këram la koy tëdd ak alamaan ko loo xam ne nii dafa toll si 200 millions maanaam di 200 millions yoo xamante ni da ko war a fay kii di Mame Mbaye Niang ñu bëgg a def benn taxaw seetlu si loolu noonu fi ñuy njëkkee nag ñuy taxaw seetlu si avocat Ousmane Sonko bii di Juan Branco di ab français nekk avocat bu mag nekk avocat boo xam ne nii c'est international ba buy déplacé wu presse internationale bi yëpp a koy topp waaye balaa ñoo ñëw si moom dañuy ñëw si Ousmane Sonko ndax dafa génn si principe yi nga xamante ni moom la daan wax loolu laaj la am déet fi ma koy dooree mooy politique dafa am stratégie bu fekkoon ne Ousmane Sonko day xeex tubaab yi wala muy xeex système bi fi nekk kon du ànd ak Khalifa Sall du ànd ak waa PDS ak ci élection ak ñeneen waaye daf leen koy faral di wax saa su ne nee na leen système du ay nit doxalin boobu nag lañu fi bëgg a soppi andi fi beneen doxalin nee na leen xeexul jëmi tubaab bi maanaam doxalin bi nga xam ne tubaab bi def na ko fi lépp lañ bëgg a dindi waaye du question que ne tubaab bi lañ fi bëgg a jëlee ngir mën a nekk suñu réewum bopp mais am na tubaab yoo xamante nii su fekkee ne ak yàllafu doomu aadama rek la ñoo si man fuuf ni nga xamante nooy nit ñu ñuul ñi loolu ñëpp moo xam nañ ko ba pare boo leen xoolee France lu jëm si réforme retraité yi nga xamante ni mooy jamono ji ñu génn indiloon na leen maanaam plus de 10 jours yoo xamante nii manifestation gars yi ñu ngi ko doon manifester foofu si mbedd yi si mbedd France di taal di yàq ñu si jàppoon yóbbu leen justice ba ñu yeggee plus de 200 personnes dañu leen bàyyi ba pare bind ba daaxal gouvernement bi ne ko non seulement réforme yi du yoon ñi ngeen jàpp du yoon ba pare lii ñuy marché dañu ko bind ci constitution bi Ousmane Sonko nag dafa am stratégie politique ndax bu jëlee avocat bi mel ni Juan Branco mi nekk koo xam ne avocat bu xarañ la lool sax mën nañ ne bokk nañ ci meilleur wala mu nekk meilleur avocat bi nga xamante ni moo nekk ci France Ousmane Sonko daf koo jël ngir jëbaane état bu Sénégal si nuñ ko mën a jàngatee li ñuy doxalee bu fekkee ne avocat France nekkul woon ci avocat bu Ousmane Sonko
français duñu xam dëgg-dëgg lan moo xew ci diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko procès bi noonu ndax nii la war a doxee wala ak jaay doole daa am ci biir procès bi day salfaañi ak yelleefu doomu aadama wala déet waaye tax na ku mu dem andi avocat boo xam ne nii avocat international la fu nekk lay dem di layoo ji buy dem presse internationale bi ñëpp a koy topp di ko may nopp bu baax a baax di ko may gët kon loolu stratégie la bu am solo boo xam ne ni Sonko doxalee na ko foofu noonu ñu koy jaaxalee nag maanaam mooy mën nañoo wax avocat yu Sonko am yëpp ay sénégalais lañ kon bu àndee benn française dañuy jàpp ne day yëbaane état bu Sénégal fi mu nekk nii nag mbir mi doy na waar. liir nañu ci ay xibaar yuy wax ne fête Pâques yi kat ñu ngi koy commencé le 28 bi ñu génni le 28 mars mu war a jeex le 12 avril kon su waraale nañ procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni jugee nañ ci. procès bi nag xëy na dina am yeneen surprise yoo xamante ni mu ngi ci xaar ci kanam bu loolu weesoo mu mel ni communication bi waa APR taxawoon daan ko def muy mbirum 3e mandat bu président Macky Sall dafa mel ni commencé nañ see dellu ginnaaw waaye di commencé di layame waaye nañu xam ne 3e mandat moom yaakaar naa ne président nekk loo xamante ni sax mu ngi si xelam mu war koo def buñ dellu si waatee si li nga xamante ni mooy conférence de presse bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang doon na ko def bu jëm si li nga xamante ni mooy seen procès bi ñoom ñaar mu nekk nag conférence de presse boo xamante ni daal kenn mënul comprendre maanaam li nga xamante ni moom la si Mame Mbaye Niang doon wax kenn mënu koo comprendre. beneen bi gis nañ avocat bi nga xamante ni moom it étranger la di français di nekk Père Olivier jot nañ si ay xibaar que ne sax moom ak Juan Branco mii ni di avocat Ousmane Sonko ñoom ñaar démb ñoo bokkoon benn vol wàcc fi nga xamante ni mooy aéroport Blaise Diagne mais suñu question mooy lan moo tax ñu bàyyi Père Olivier mi te retourné waat ki nga xamante ni mooy Juan Branco mii di avocat Ousmane Sonko lan moo tax loolu noonu te gis nañ ne tamit ki nga xamante ni mooy procureur moom dafa def demande ne maanaam àndul si li nga xamante ni mooy atte bi ñu atte Ousmane Sonko ni nee na dina def appel lundi bi ñu jëm nii maanaam mu mel ni ko ne kon ñu mën see jàngatee ne maanaam lii ñu atte Ousmane Sonko démb nii dañuy mel ni maanaam dañuy def benn premier pas di xool Sénégal yi nan la ñuy réagir bu fekkee ne dañaa réagir noël bu beneen ne ñu ñëw yokkaat beneen étape bu fekkee ne noëlaat nañ ñu yokkaat beneen étape encore di ko defee noonu bu fekkee dañoo continuer noël nag mooy que ne dañuy xeeñ ki nga xamante ni nag mooy président Ousmane Sonko li nga xamante ni pour mu bokk ci élection yi ñu jëm yàlla nañ ko fekk ak jàmm. Juan Branco moomu démb bi mu wàccee aéroport ñu retourné waat ko jot nañ benn communiqué boo xamante ni ci ministre intérieur la jógee di Antoine Diome muy xamle que ne Juan Branco mii nag avant muy ñëw fi nga xamante ni mooy Sénégal dafa def publication ci réseaux sociaux am di maanaam di wax kàddu yoo xamante ni daal kàddu yu tegguneewul la di wax kàddu yoo xamante ni maanaam kàddu yoo xamante ni la daal duñ ko nangul kenn mu koy wax fii nga xamante ni mooy Sénégal